bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki talibe yi a ngi leen di nuyu te di leen ziyaar a ngi ñaanal ñëpp yërmaande sunu borom ak njëggalam a ngi yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek kàddu laayante biir mu jëm ci ay taxawaay yu am solo ak dund gu barkeel koo xamante ni mat nay nafaraat rawatina fii jamono toll muy koo xamante ni histoire musul jóg di ko bàyyi xel ngir taxawaayam ci ak bokk exemple la ca te ak bokk moo fi jiitu lislaam ji taxawaayam itam ci lislaam bind yu am solo nekk ca yu ñu war di nafar te lislaam moo fi jiitu tarixa ak taxawaayam itam ci tarixa bi nga xam ne moom lañ bokk di ko dund muy taxawaay yu am solo yoo xamante ne nii laaj na nafar kooku nag di sëriñ Moor moom Soxna Jaara di koo xamante ne ni boroomu cër la naka jekk du caagin nag di waxtaan wi nit ñi dañ koo fàtte tax ñu di ko fàttali déedéet du caagin itam ni nit ñi dañ koo joxul wàcc waaye ba yàlla ci moom tax ñu di ko waxtaane déedéet da am lu nit ñi réere ba tax ñu réer te moom loola réeru ko war a jàngat ak dundam ngir mën a tegtaloo ci dundam gu barkeel googee li des ci sunu dund moom nag moo mag ci njabootuk sëñ Mor Anta Sali ci góor ñi sëñ Moor itam di boroomu cër boo xamante ni mënoo waxtaane sëñ Moorum Soxna Jaara te tuddoo sëñ Mor Anta Sali ngir taxawaayam ak itam wàccuwaayam ndax day wax ni li gën a jafe mooy juri doom ñëpp baax loolu lu mat a bàyyi xel la sëñ Tuubaa nag day coobare suñ boroom yàlla la soob mu def ko ni mu ko def waaye ñi mu bokkal sëñ Mor Anta Sali jamono war nay def ab genn bat ci ñoom muy góor ñi di jigéen ñi ci cër yoo xamante ni am nañ ko ci sunu boroom ak njariñ loo xamante ni am nañ ko ci fii ñu jaar ci àdduna te njariñ loolu des nit ñi di ko jariñoo ba léegi mu àggoon it ci dara ju kawe mooy ak xutbaaniya te loolu sëñ Tuubaa saxal na ko ci tagg yooyu mu ko tagg sëñ bi saxal na ko kon ñoom kenn du laajte seen waajur kan la ak lu mu def moom nag bu ñu ko tuddee xelum ne ñëpp dem ci sëriñ bi ngir li ñu bokk ak wàccuwaay bi nga xamante ni moom la am ci sëriñ bi mu feeñ jamono ci ak teel lenn ci histoire wax ni 1847 ñenn ñi wax 50 waaye histoire moo baaxoo noonu waaye ala kulli xaalin moom lu ci am moom moo mag ci njabootuk Soxna Jaaratullah bi nga xamante ni toll na ci jàng it ku ne xam na ni ci université la juddoo daara ji gën a mag ci daara réew mi ci la bàyyi ko muy jàng ci waajuram sëriñ Mor Anta Sali ginnaaw diir bu tuuti itam
mu jox ko nijaayam muy sëñ Bousso bi. kon bokkoon na ci ñi demoon Saalum te Saalum rawale seen diine moo leen fa yóbbu woon. du suuf su neex a bay, du suuf su neex a sàmm, du wuti am koom, taxawu diine i'laa'u kalimatillah rek moo leen yóbbu woon Saalum. foofa itam jàng na fa lu bari ci xam-xam, foofu la ko jànge. ñuy wax ni seen maam jooji nga xamante ne ni ràññiku na lool ci xam-xam di jigéen ju mën góor, soxna Asta Walo, moom it taxawu na ko ci njàngum xam-xam. jàng na itam ci ñenn ci borom xam-xam yi Saalum yooyu nga xamante ni newoon nañ foofu jamono. kon danañ mën a wax ni doon na sëñ Mor Anta Sali muy dund, mu dem mu doon ko mag ci njabootam. doon sa baay nag ak doon sa baay bokkut, waaye moom boole na ñaar yëpp, doon na ko nga gis ni taxawaay yu am solo yooyu yi nga xamante ne ni am na ko, amal ko société bi ci jàng ak jàngale ak yar, taxawaay yu am solo la yoo xam ne jamono laajaat na ñun nafaraat ko. diggam ak sëriñ bi itam lu kiimaane la, ndax moo ko féete ak mag, te sëriñ bi itam di ku neex a yilif, ndax da koo xam, daa xam kilifteef, xam li ci nekk ci kilifteef, tam nangu koo joxe. mu jox ko kilifteefam, coobare sunu boroom ji feeñ ci sëriñ bi itam sëñ Moor nangu ko. loolu itam day ñaari yëf yoo xamante ne ni léeg-léeg ràññet léegi dafay xaw a jafe ci nit ñi. sëriñ bi ñu gis ci ay mbindam mu bind di jàngale ay teggin, te teggin yooyeen warmaal mag da caa bokk ak nangu kilifteef. te sëriñ bi li mu wax loolu la dund. mu feeñ itam ci ay bataaxel yoo xamante ni daf ko daan bind, mu jëm ci moom walla mu jëm ci Cheikh Ibrahima, waaye da ngay gis ni loola daf cay feeñ bu baax a baax, loo xam jamono war na ko jàng ci kenn ku ci nekk mën a nangul kilifaam ca wet ga ko suñ borom féetale. loolu daf ciy feeñ bu baax a baax. doonte sëriñ bi moom coobare suñ borom la, moom la yàlla dogal li mu dogal ci moom, loolu sëñ Mor nangu na ko, dara des ci, muy jox ko boppam. waaye ñu gis ci ay doxalin yoo xamante ni nii mat nay bàyyi xel bu baax a baax, ndax moom jàngal na sëriñ bi, kon sëriñu daaraam, kilifaama itam ci wetu ak bokk. te yooyu yëpp benn bu ci nekk gis nañ li ci sëñ bi jàngale. te sëñ bi waxuñu lee ba pare def la neen, lim nu wax loolu la def, lim def loolu la wax. bind na, wax na, jëf na. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci sàmm ormaam ak dundal wàccuwaay bu mag boo xamante ni sëriñ bi joxoon na ko. yuy wax ni sëriñ bi mos naa yónni maam Cheikh Anta ni ko na wax sëñ Moor ni ko fii jamono toll man la suñ borom di déglu, lu ma ko wax mu def ko, waaye man nag moom lay déglu, lu ma wax ma def ko. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax wàccuwaay boobu yi ko sëriñ bi jox ab tegtal la ci ni mboolem njaboot gi ñëpp wàccuwaay boobu yi lan ko war a jox ci nangu kilifteef ak nangu dogal suñu borom. waaye wax na ñi itam ni ci
digganteem ak sëriñ bi fu sëriñ bi musa ne fekk na ko fa ci biir réew mi ba bi mu demee Ceyeen Jolof fekk na ko fa ñu am na bis mu génn dem ci àll bi doxantu ji sëriñ bi wax mag ñi ni nañ ko ko wëral mais biñ demee dañ ko fekk muy jàng alxuraan ci àll bi ak genn atu garab rek jàng alxuraan mais bañ ko fekk mu toll ci suuratu Yunus toll ci ay boobu suñu waroom ne xat ujiba da'watukuma loolu ab junj la waaye ña ko fekkoon daf leen wax ni leen ayab alxuraan bii bi ma ko suñu borom di xamal boobu dalaguma jàng loolu nag dafay wane rek coobari suñu borom ji nga xamante ni moom la def ci biir néegub soxna Mariama Bousso bii bi mag ñëwee nettali ko sëñ bi dañi loolu laa bëggoon ngeen xam ko muy foofee ñu ko fekk ay joojee loolu la sëñ bi jublu woon mag ñi xam ko muy kii di ñëw fi moom ñu leen di tudd ci ak bokk ak cër bu yàlla bii fi feeñ moom la bëggoon mag ñi xam fuñ cay yem loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñu gis ni itam ni ñëwaat na yeneen jataay ci sëriñ bi boo xamee dañuy wax ni dafa fekk sëriñ bi bind ak xasida bara anil baax yi minal amradi muy mbind mu tooy xëpp waaye ne bi sëñ Mor di ñëw laa fekk sëñ bi door a noppi ci mbind mi waaye sëñ Mor daa tari bayit ya ci kanamu sëñ bi ne leen lu ne fi man xam na ko lu ne fi moom it xam naa ko loolu itam dana tax sunu orma ci moom ak wàccuwaay biñ ko war a jox danañ ci jànge lu baree bari ci ni umpante woon leneen li ci des itam mooy nit ñi xam ni ndable biñ koy taaj ci kanamam lañ ko taaj kon lu ca góor tibbe rek xam na ko ñoo xam ni itam ni sëriñ bi moom kenn du ko jam naa ne foofu dara nekk loxoom a nga ca te séddaliwut itam nag wàcc sëñ Mor ndax wàccal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yow mastidaadi nasabi loolu bokk yi dong nga ko jagoo kenn bokku ca keneen néewu ca bokk yi dong waaw nag ci kongu layam loo jege sëñ bi sëñ Mor Jaara gën la ko jege ndax soxna Jaara kon jataay yu am solo la yu mat a bàyyi xel ci taxawaayam da nga ci jànge ak woyofam mooy cërub suñ borom bi nekk ci moom ak coobare suñ borom ji mu jëfandikoo ci Ahmadul Xadim mii ak nanguwun wu rafet wi nga xamante ni sëñ Mor nangu na ko cërub suñ borom boobu yi ak noonu yi mu doxale seen diggante ñoom ñaar dana ci feeñ bu baax te loolu su ko àdduna jëloon aw bind ñu nafar ko kenn ku ci nekk la suñ borom dogal ci yow ca barab ba nga nekk ak ña nga ko séqal nga nangu ko mel na ni coow du bari ay gisee itam ni ku mën a muñ la lool xajoon lépp te sëñ Fall daf daan wax ni ñaar rek moo nu fi bàyyi xaj ak xajoo xaj seeni bon bon ak xajoo seeni bang-bang mu mel ni nit ñi ku leen mënta xajoo defar leen dana jafe ndax dañoo bari ay melokaan bari itam ay façon ci seen biir yoo xam ne faw nga gën leen a yaatu mën a muñ seeni ayib mooy tax man caa taxaw loolu itam danañ ko gis ci dunduk sëñ Mor dañ gis ci ak dundam itam ak yaatu akuk tab
yaatu lool muy mën a yiir ñëpp, ndax bari na ci mag ñi ñoo xamante ni seenu tërbiya laata muy mat sëriñ bi yabal na leen ci moom. bari na ci itam ñoo xamante ni lañ fa daan indi muy hadiya sëñ bi daana leen ko joxloo sëñ Mor. bari na ci itam ñoo xam ne seen ëllu ba laata muy mat jaar nañ ci ay loxoom. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. tab gi itam moom yéeme na, ndax nit ñi ñaare fu seen njariñ newut jëmale leen fa dana jafe. ndax damay wax ni sax boo demee ci digg àll ba garab ga nga xam ne daa am njariñ di tàbbi boo xoolee dana am ñall su ci jëm, waaye ganeen garab gum ci mën da doon lu mu sëq te amut njariñ lu fa jëm boo fay jaar ci biir ñax mu ngay xuus ay damu yoon. loolu nag taxoon na yoonu këram doon ngir mu mag moo xamante ni nit ñi daan nañ ko yaale waxtu wu ci nekk. mu doon nit ku mën a joxe aw ñam nag, waaye ñam wa itam bu la ko joxee nag dana la fexe ba nga reesal ko ci jaamu yàlla. loolu itam méthode la boo xamante ni jamono war na koo bàyyi xel, ndax fi mu ne xadara yi bari na waaye yi ci am njëriñ bariwut. mooy dañuy lekk sa alal ba pare di la jëw boole kook di la jay, loolu dara amu ci njëriñ. moom nag daana fexe ba la ko suñ borom wërsëgalee daana leen ko jox, waaye daana fexe itam ba buñ fay jógee danañ fa jëlee lu am njariñ loo xamante ni dana tax deetu ñu mën a muy jataay ba ngir yaar muy seen bakkan dana dund, seen ruux dana dund. te loolu la kilifa ak diine di jariñ. ñu ni sëñ bi jaar na fa ñu dem Kayel jàkka ji julli fa ñaari ràkka, wax ko itam ni ko war ngaa sant yàlla bu baax a baax, ndax mbooloo mii fi daje fi yow liñ fi wut mi ngi fi. te bari na fu mbooloo di daje te la leen tax a jóg nekku fa, waaye yow li ñuy wut fii fi yow mi ngi fi. seere su mel noonu Sëñ Mor seere ne ko ci Sëñ Tuubaa wax na leen ni dajalewu leen fi ba pare door a wut lu mu leen jox, daa am lu mu leen jox ba pare door leen fee dajale. kon da ngay gis ni mode de communication bi ñuy utiliser ñoo ko bokkule. mu doyoon sëriñ bi itam ci ak njabootam ba tax na ñi mag ci ak njabootam jaar nañ ci ay loxoom, ndax xam-xamam bu leer te wér. ndax ginnaaw sëriñ bi jaar na ci loxoom, sëriñ Mbàkke Buso jaar na ci loxoom, njabootam gi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadel jaar nañ ci ay loxoom ngir gën a xóotal seenu xam-xam. moo tax Cheikh Mouhamadul Fadel daal daan wax ni ku dul ki ma joxe woon ak kim ma joxoon xam naa ci alxuraan loo xamut. loolu nag mooy bàyyi na xel bu baax a baax ñoo ñi nga xamante ni ñoo ko jaboote. gis ni itam ni mboolem ñoom njabootuk sëñ bi bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax. njabootuk sëñ Mor Anta Sali ki itam bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax ci kilifteef gi nga xamante ni moo doxoon seen diggante ñu war ko dundal. ndax sëñ bi joxoon na ndigal sëñ Gaawaan semaine bu jot mu dem ziyaare ji ko walla weer wu dee ngir wóotu ko fa moom li mu ko war a def ak tànk-tànk yi nga xamante ne ni jamono tëj nag ko ba mënta dem. wax nañu sax sëñ Mor Jaar mos na koo bind ab leetar di ko jàmbat ñàkk a gise gi toog gi lu yàgg, ndax booba sëñ bi mi ngi njaareem amut jot. sëñ Mor it booba galfan na ba jóg taxutul mu yomb lool, waaye sëriñ bi daf ko wax ni ko maag yow buñ bokkoon nekk ci benn néeg te kenn ku nekk ca la ko war sunu gisee du yomb, waxantuma la nag buñ nekkee ci suuf yu wuute. loola danga ci xame rek ni seenug yëgoo ak seenug yëgante ak seenug bàyyente xel mësu fa jóg benn yoon. doon itam koo xamante ni nii wàccuwaay bi mu amoon ci njaboot gi
wàccuwaay bu yéeme la te njaboot gépp nangoon nañ ko di ko doxal seen diggante ak moom te loolu lépp rek ñu ngi ko jànge ci sëriñ bi war ma jëm ko seex ngir cër boobu yi nga xamante ni moom la suñu borom dogal ndax lii jamono xewal bu ñu waxee ñu ni sëñ bi amuti bokk loolu wax ju yàqu la sëñ bi am nay bokk mu ne su ko tuddal ndey ak baay tuddal ko ak mi mag ak rakk ba pare ni amuti bokk loolu wax ju yàqu la sëñ bi itam dëggalul loolu fenn ci biir waxam te wàccuwaay bi nga xamante ne ni moo waroon digganteem ak bokkam ba muy féex fu ci mbokk soxla taxaw na ci su jógee jaree jógit jóg na ndax malam mbokk yi ñu koy tibbal comme ci ñëwul ci sa barabu wàccukaay yombut koo xamee sa njëlbeen taxawula yi cam yombut bi mu demee ba galfan nag loolu jamono moo ko indi muy coobari suñu borom mu dogal ko ci moom ñëpp nangul ko ko loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni loolu moo tax sax bi yàlla dogalee sëñ Moor dëkkaale ak borom mu wax njaboot gi ñëpp ñu marsiyaal ko tag ko wax liñ xam ci moom nag la mu xam ci moom ëllëg rek lay feeñ loolu itam danga ci xam ak nit ak sëñ bi ndax tagg sa mbokk moo xam ne ni yéen a bokk lépp jamono mën na koo gisee nu ne waaye ñi nga xam ne dañoo jaar ci loxoom dund ak moom mën nañ caa wax loo xamante ni dara du ko dindi ndax lu ñu dund la fekk moo tax njaboot gi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu xam Cheikh Mouhamadul Moustapha la moo xam Cheikh Mouhamadul Fadel la moo xam borom Daarul Muxti la moo xam sëñ Gaawaan la sëñ Mbàkke Buso ñoom ñëpp seere si ñu seere ci moom senn la te loolu lañ dund mu doon jaamukatub yàlla nag boo xamante ne nii yéeme na waaye wër nu ko yéem rek nag dañ ko war a jéem a roy ndax ci naafila képp téeméeri ràkka lay naafila loolu nun dañ cee war a jànge ni nun fit wun mën a am ak wàccuwaay buñ mën a jox suñ bopp ci sëñ bi wërtu tax nu sàggan a jaamu yàlla ndax moom war na nu ñuy àndi ak sëñ bi war na nu ñuy àndi ak sëñ bi waaw doyloo gu wér ak jàpp gu wér ak dund ko waaye nag li ko suñ borom digal ko sëriñ bi ñu ne ca kenn mënu ko ca te booyut loolu itam aw bind la woo xamante ni war nañ koo jàng bu baax a baax ndax kii naafila téeméeri rakka moom farataam taxut ñuy wax ginnaaw bu defee farata ba kon foofu rek ci jànge ni kon kay da nga naan kon liggéeyub Sëñ Moor Jaara kay kon moo doon tatajaafa junuubuhum anil madaaji' wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun fanaanee jaamu yàlla boo xëyee dem liggéey loo ci am delloo ko ci jaami yàlla yi loolu la nit yàlla yëpp waroon teg seen tànk te foofa lañ ko tegoon nun ñi ñëw seen gannaaw nag yor seen ndono dëkke seenub gent di sagu ci seenub liggéey di tedd ci seen barke ameel nañ leen borob sàmmal leen seen ndono lii muy jéem a teg suñ tànk fii ko mag ñi tegoon ndax li may faral di wax rek mooy buntu kër boo fi mën a dem dàll ya bari fa kañ buux buuxuloo fi mu toll nii ci biir di ko bëgg a jox loxo doonu dara ci li fi nekk lii fi ne moom ña ko liggéey ci armée li tëdd ñooñu warees na leen a bàyyi xel ñun ñëpp maase nañ xam ne lii fi ne sunu ngóor a indiwu ko fi waaye sunu yaafus mënu koo yàq waaye nag sunu yaafus du jom war a takk sunu digg laxasaayu sàmmal mag ñi seen ndonol ci takk giñ takkoon bokk gi mu doon wenn say nangu kilifteef gi toppante gi ci seen biir ak bàyyante gi xel loolu itam ñu di ko nafar dimbalante gi ci kenn ku ci nekk lamtane moroomam loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye daal day waxee ni ku mat a bàyyee xel a ngi nii ci ay jikko ak taxawaay ndax day wax ni Muusa moo tax Haaruna doonub yonent Haaruna axi ustut bihi asari wa saariku fi amri loolee Haaruna defaloon
Muusa sëñ Moor taxawee na sëñ Tuubaa lu raw foofu te dayo ba Aaroona Muusa amoon ba bu ñaanee suñ borom mu may ko ñu jàpp ni sëriñ bi itam suñ borom jox na ko dayo bu mel noonu kon séddalewut fàtte kilifaam relation bi nga xamante ne nii am na itam ci diggante njabootuk sëriñ bi ak njabootuk sëñ Moor Jaara relation la boo xamante ne nii jamono war na koy fàttali bu baax a baax ndax damay wax ni warunoo mujjee puso bi mu réer te wolof day wax ni fu ndox daan taa boo demee fekk fay tepp-teppal ni loolu wax ju yàqu la fu ndox daan taa nga ni boo fa demee dangaa war a xuus ndax fu lu baax ni ku baax ko fa yóbbu waaye bu fa saxee nag ay defarkat a fa nekk nun noo war a doon ay defarkat yoo xam ne foofu lu baax newoon foofu daa war a yokk ndax kenn fa newoon di def lu baax tey mbooloo nga fa moo xamante ni ñooy àndandoo door a doon ko kon lu baax daa war a yokk waaye teppal moom fajul aw mar raxasut bool te ci tilimali sër lay mujj te day ngiis kon dafa mel ni lu baax day wàññi ko te loolu wër nu koo seetaan moo tax relation bu am solo lool moo tax kër yu mag yëpp kër goo ci dem fekk fa sëñ Moor Jaara mën nañ ko bañ a tudde Moor waaye turandoo aqiqa ba dëgg sëñ Moor Jaara ndax boo ñëwee fii ci Daaru Xudoos fekk fi mu sëñ Mbàkke Madina mu doon aw turandoo te bokk ci turandoo yi mag bokk itam ci échantillon yi nga xam ne jamono mën na koo wane ni kii lañ ko tudde ndax aw doxe lañ ci jaamu yàlla ci bëgg ak bokk ci nangoo liggéey ci fonk kilifa naka noonu itam boo demee ci yeneen kër yu mag yépp ba ci seex si foo ci dem fekk ko moo xam kër Cheikh Ibra la moo xam kër sëñ Isaa Jenn la moo xam kër Cheikh Anta la moo xam fu mu ci man di doon rek boo fa demee danga fekk ni ñoom ñëpp doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci taxawaay boobu yi nga xamante ne ni moom la taxaw nga xam ni jant la boo xamante ne ni musul dañ di leeral ab gidd la boo xamante ni musul dañ di wommate ba bii suñ borom dogale mu dëkkaale ji ak borom it bàyyi na fi jeexital yoo xamante ni ba illaa yawmi diin du far loolu nag jamono daf koy soxla waxtu wu ci nekk ñu war di ko nafar di ko jàngal njaboot gi di leen ko sax te fexe itam ba impliqué leen bañ dund ci loolu daal mooy kàddu yi nga xamante ne ni bëggoon naa ko yëkkati jëme ko ci jëmm jooji muy dund gu am solo goo xam ne fa ko sun borom joxoñoon foofa rekk la tegoon tànkam wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u doon ab échantillon itam ci bu Sëñ Tuubaa doon wane ak murit bokk na ci yi nga xamante ne ni ñoom lay wane te sëñ bi daa wax ni wali gaada ahbaban bihim ushirun nuska mooy sun borom wammatal na ma ay soppe yoo xamante ni ci la leen di wane nu ñuy jaamoo yàlla mooy ñi ko waroon sëñ Daaru Asan Njaay nag moom wala réew sëñ Moor Jaara la woon lool njaxasoo am lante lu bari sëñ Moor mus na ko bind leetar sax di ko jàmbat moom gëj a gise gi ndax boobu ma nga njàmbur waaye sëñ Daaru daa soqi ci bijaaw bi ak kawar laxañ ko ci këy ni ko gan googi daal ba ma seetsee ba léegi moom xañ jàmm nga gis mag ñi dimension spirituelle bi ñu toll ak ni ñuy jàngalee ci seeni jëflante rek loolu dañ ko war a roy waaye waru nu koy nettali rek di ko yéem ak jàpp itam ni fañ nekkoon kenn mënu faa àgg ndax yàlla gën a baax ci démb te yoon wi yoonu itte rek la te toujours damay wax ne aw xal moom bu amee ay bokk am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon te aw xal ay bokkam mooy këriñ bu amee ngelaw léegi mën naa gën a boy taal bañ jële woon xal wa ab sëriñ nag ay bokkam mooy ay taalibe wa rufqatun wa huwa ixwaanun lahum himamun maa al wafaa'i bi sidqi fil uxuwaat kon dafa mel ni lu des rek ci nun la desee waaye mag ñi moom seen jaan wàcc na yàlla na yàlla fayal barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi siyaari ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala